moo tax ñu daal la am pour ñu fàtte na suñu njëkk 15 minutes rek mu mel ni loolu daal moom leen jaaxal na xale yi ñu toll nii dañoo bëgg sikar si bu wér te sikar si day dëgg ñu ne laa ilaaha illallaah mu sant Faal ba noppi yéen ñi ngeen yaroo keppaaru suñu Cheikh Fall Baye Góor gis seen Cheikh Fall ñi mu defar ci sikar ci baatu laa ilaaha illallaah ñu bëggoon xam lu waral turu bi tudd Sam Fall ak li waral dox bi ñuy dox ñi mel ni kii soox ak air yeeg ay ñoom day jibee ñooñu noonu nan la suñu Cheikh Fall fexe ba nit si ñoom sikar loolu daal lañ ma laa bëggoon nga xamal parce que jërëjëf ndax moom de loolu moom te ñoom ci sant bu baax a baax ndax lu mat a laaj moom ndax day am loo xam ne maanaam ni muy tese ci jamono ni muy sori ci nit ñi moo leen xam ne du caaxaan ah baatin nag mën naa def ci nit loo xam ne ni bu fekkewul sa ay sa mun loo xam lu tax loola mooy ñii nii xale yi mel ci xasida ak sikar sikar damay yéeg tuuti fi mu jóge nit ñi xamuñu ne sikar tàmbalewul ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor sikar ci sëñ Touba la tàmbale maa ngi lay wax misaal moo xam ne ni ci sëñ Mourou Mamoun Niang laa dégg muy wax ne sëñ Touba moo daan sikaral bopp moo daan leqaam ci njëlbeenu yoon nodd julli taxaw takk ndigam di sikar di wax laa ilaaha illallaah moom sëñ Touba moo ko daan def ci moom la ko Cheikh Ibra gisee di ko defal sëñ bi bàyyee ko moom xam nga dafa loolu daa war a leer kooku la tàmbalee moo tax booy seetlu am na ci doon sëñ Touba ñoo xam ne ñu tudd seen tur sax waaye am na ñoo xam ne ñoom ñoo leen jàngal eeru sikar ñoom ñoo leen toog di ñu jàngal seen i doom eeru sikar ci doomu sëñ Touba xam naa ci ñu wér ñoo xam ne wax nañ ma ne sëñ diw doomu sëñ Touba moo ma jàngal sikar am na koo xam ne sax doomu sëñ Souhaïbou la nee na muy sëñ Baaram sëñ Souhaïbou xam naa bu ko déggee moom ma ko wax nee na ma sëñ Souhaïbou daf ñu daa jàngal eeru sikar ñun ñi kon zikrullah ni gën na sori lii ko gaa yi wax foofu la jógee te ndigalu yàlla la kon xam na ne suñ borom dafa ne wa azina fi buyutikum an taskuru ismallah digal naa leen yéen yëpp seen kër yi ngeen ciy tudd yàlla dégg nga ba ak li ñu wax ci sikkar yëpp ak li ci nekk yëpp kon mbir la moo xamante ne bi du ne bàyyi fàlle yi dañoo jékki-jékki rek féetewoo sëñ Touba la ko séeram la gisee kon di ko defal ndax sëñ bee ko daal def kon lu sëñ bi daal def lu nekk koy def ku ne xam nga ne yaa ngi def lu yàlla bëgg ba noppi muy ndigalu yàlla sikkar nag daanaka sëñ Mourou Moustapha Fall dafa yóbbu sikkar fu sori ndax moom dafa formé woon ñoo xamante ne ni nañu meloon ci sikkar doy na kéemaan ndax dafa am ku ñuy wax Baye Matar Ndiaye dama ko mas a nuyu dafa mas a ñëw sama kër astafirullah dafa ñëw sikkar sëñ Cheikh Fall dama nuyoo la kii man nuyoo moom mu ne ma kii moo dàq sikkar ji te mu ngi dund de li may wax ci bande laa koy wax kii moo dàq sikkar ji Baye Matar keroog sax Zertoula sax bu mu ko déggee ba ko gars yi fekkee sama kër ca Dakar muy wax loolu ñooñu dañoo dem wax ko Zertoula sax woo ma ne ma dem fa mu ne ma ndax daa am koo xam ne kii daa ñëwul sa kër te nee na moo dàqal sa kër gi bi ma ne ko sëñ bee ma ko wax te sëñ ba mu ko waxee daf ko ne jógal taxaw mu jóg taxaw mu ne ko demal taxaw te sikkar mu di ma wax maanaam sikkar fi mu jaar ak moom sëñ Matar Ndiaye mi ngi dund nag mi ngi Cees moo tax nit ñi war nañ koy laaj ci sikkar kooku te ñu bari xamuñu ko nag ndax moom mag ji bi fuuf jiitu ko fuuf ci sikkar ji bi waaw nee na ma sikkar naa ba sëñ Modou Mbendam Cheikh Ibra sumi yëre yi mu sol yónnee ma sol yeneen yëre te nee na ma bu ma daan sikkar ci dëkk xamoon naa ne sikkar moom Cheikh Ibra am na ci cër boo xam ne du cër bu ndaw ndax nee na man bu ma daan sikkar ci dëkk yi ci tegu yëpp day mel ni ci biir dëkk boobu laa ne di sikkar te micro amul boobu waaw mu ne ma sikkar naa ba tey doomi Cheikh Ibra sotti ku yëkkati li mu yor yëpp dox dama ko wax noonu léegi nag sikkar si nag dafa amaat nag ak jagle sëñ Moussa Fall daa defaroon ñoo xam ne ñoom Sidi Karim ak sëñ bi nelaw bu yàggul te dëkkoon saam bàyyi kii xanaa dinaa fàttaliku tur dégg nga dañu ak groupe la ñu woon boo xam ne ko lu jiitu nag ci sëñ Moustapha Fall Sidi Karim daanaka tànkam moo doon metti mënut gars yi dañ daan taxaw di sikkar
duñu bougé. Sidi Karim la tànkam doon métti mu ne ni ñuy dox tuuti ndax tànk bi xaw a kii set di dox nag di def nii. waaw gars yi xam nga sëñ Cheikh Fall daf maa waxoon ne ma ni niñ def ndànk ci borom ngërëmal yàlla. nit ko am ngërëmal yàlla lu mu jot a def. donte ngant taxaw mu def ko doon fi jóg. waaw est-ce que moom ne njëñ yi sax boo gisee jugu fi. dama ko laajoon mu leeral ma lépp nag. waaw sëñ Cheikh Fall dama toog di ko laaj par benn. mu di ma ko leeral. mu ne ma xam nga bu njëkk dinaa ñëw ci sikkar si mu ne ma bu njëkk xam nga murid yi yëpp ci àll lañ dëkkoon. ndax sëñ Touba da daan fekk foo xam ne amul ndox amul aw yoon amul dara mu sanc loola ko ngir tarbiya nit ñi delloo seen xol yi ci yàlla dëggloo leen àdduna. mu ne ma Ndiaga ma ne Fall mu ne ma li ma la wax sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax. ña ma ko waxal dëgg la mu ne ma nag ñooñu nag buñ leen masaan yónni ci taar ndax nee na ma Ndiaga ko xam ne loo naan nga tal ak loo togg doo tal sang. waaw te itam seen bopp yi dañ ko daan bàyyi ngir yenn yu diis yi daan yenn. mu ne ma waaye nag li ko fa wëcc donte ñii defuñu loolu borom ngërëmal yàllaa ci jaar ma toll fi jóg mu sax waaw. mu ne ma ne ñooñu buñ leen masaan yónni ci taax yi bu leen nit ñi gisee defe ni nii la murit war a mel. waaw ni képp lu murit di mel fekk fa ñu nekk la ak fa ñu dëkk. dégg nga mu ne waaye nag comme jaar nañ ci te am ngërëmal yàlla yalwaan nañu yalwaan kenn du mënu ko fay jële loolu nee na ma njëriñ kenn du ko fi jële tudd yàlla kenn mënu ko fi jële ndax dañ ci yàlla waaw Cheikh Ibra nag moo daan tuddal yàlla boppam ginnaaw ba mu ko jëlee ci sëñ Cheikh Ibra nag moom da ko daa booleeg liggéey nit ñi dañ def noonu sax danaa jékki-jékki di sikkar ni Cheikh Ibra moom tudd yàlla musta jóg ci làmmiñ lu mu mas di def mu ngi tudd yàlla lu mu mas def mu ngi tudd yàlla àggoon na ci ba dal fan ci ba nga xam ne sax àggoon na ci sa bu ko masaan wax si kanam sëñ Tuuba dana ndax laa ilaaha illallaah bu ko waxee ci kanam sëñ bi ne ko maa ngi koy tuub ma tudd yàlla sa kanam loolu xam ne kon xam nga ne moom tudd yàlla musta jugi ci làmmiñam parce que foog ñu waxtaan origine bi noonu waaw bu ko defee rek dafa bokk ci Baye Fall tudd yàlla daf cee bokk kon léegi xam nañ ne ndigalu yàlla la sëñ Touba daana ko jëfe Cheikh Ibrahima ci moom la ko gisee sëñ Mourou Moustapha Fall nag formé ci ñoo xamante ne ñoom sëñ Matar Ndiaye ñoom ba mu fi jógee nag sëñ Cheikh Fall tamit formé yéen beneen groupe waaye groupe boobu nag fekk na mu sañ ci saam parce que ginnaaw groupe boobu ñoom ñëpp dëkkuñu woon saam nag ñoom ñëpp nekkuñu woon saam di tarbiya ñeenti waa Fall lañ nekkal ñee nekk Aynu Thiès ñee nekk Daaru Fall ñee nekk te waaye buñ leen masaan gis ñu ñëw di sikkar ginnaaw ñi ci ëpp saam lañ ne dañ naan dongoy saam yaa ngi sikkar waaye nag ñu bari xamuñu ne daaj yi du daaj boo xamante ne bii ilham la ilham daaju sikkar yi nga gis ñoom jibi di ko def xale yi di ko roy ilham la xam nga luy ilham mooy tudd yàlla xam nga dafay branché nit ak suñu borom day def gars yi buñ daan sikkar ba mu yàgg day jékki-jékki ku mel ni jibi dara dikkal ko waaw duñ ko répété de ku leen ne dañ daan répété waxu dëgg comme ni xale yi répété nii ñoom amul loolu ñoom dañ daan liggéey rek buñ masaan ñëw danañu ñëw xew am nii ñu bokk daje daaj fa daaj boo xamante ne gars yi aw ko aw boo xam ne bii ñoom lay gën a jaaxal waaw lu ma lay wax ne Cheikh Ibra dëgg rek ka fa nekk boobu nag ñi doon aw ñii la jibi ñoom Modou Diop la leen àndal ak ñoom Cheikh Sène ak ñoom boole ñi boobu da nekk xale ñooñu ci kii bi lañ bokkoon ak ñoom Ablaye Diop kii ñi daan aw na Badara Thiombane moo doon général aw ak Saliou bi ñooñu ñoo daan topp ci ginnaaw ak ñeneen ñëpp laa xam nag ndax dama leen daan gis nii ñuy sikkar ñoom keroog bi soxna Awa Diop nelawee soxna Saliou bi nga xam ne kenn dàq ko aw ci àdduna xam naa bu ko déggee dana moom leen di wax lu mu xam de waaye Saliou bi sëñ bi kooku daana aw nit fekk ko fa def ne ko nii yëkkati àll yu bari jox gis naa it Badara Thiombane di aw ba toog ci suuf groupe bii dox muy diggee bu toog ci suuf daanañu sikkar ñoom ba mu yàgg Badara te lii ma la wax ni moom bu ko déggee dina xam Badara Thiombane naan Cheikh Sène yàlla na nga raw yoo kew naan Modou Diop yàlla na nga raw ji ñuy ñaanalante ci sikkar si ndax kenn ku ne dañuy yéem sa moom xam nga loolu mbóot la waaw ñoom noonu lañ daan def bu ko defee ne yaa ngi woon ci sox bi waaw Sidi Karim
Sidi Karim nag moo tawatoon. tànkam di métti. boobu gars yi dañuy taxaw di sikar. Sidi Karim nag moo fi andi wër bi. di soox nii. gars yi nag la ñu dox nga ñu def nii. waaw moom lañ ko daan royee. ndax noonu mu doon doxee tànkam ma doon métti waaye borom ngërëmal yàlla lépp. waaw mooy loolu. waaw kay. waaw loolu sikar si soxna Awa Diop soxna Saliou Bey. kooku phénomène la bu xewoon ci sikar fekk ñëpp Touba Fall. dégg ñu bande soxna Awa Diop. sikar la spécial boo xam ne. dañ Cheikh Fall dafa toog ci gamal ñoom jibi nekk ci wanag bi comme ab dongo la soxnaam nelaw. ñu koy ñaan di sikar. sëñ Cheikh Fall ne seng yi dox sama diggante ñii sikar nañ ko daj nañ dindi lépp. sikar su mel ni kenn du ko def ci du ma jàkkaarloo. ñu simple seng yi sëñ bi. badd lépp. mu ne waaw ñii moom jàkkaarloo ñoom la. est-ce que toog nag di leen xool gars yi nag mel ni xam nga loolu. gars yi nag doonaat yeneen nit nag. puissance moo tax bande soxna Awa Diop ñu bari xamee ñu ko ci bande waaye bande bu yéeme la. nga xam ne bande Awa Diop lañ ko tuddee woon. waaw waaw sikar nag lu bari am na ci. sëñ Cheikh Fall daana toog nii ñun ñëpp ñu toog guddi gàmm wala guddi màggal. wala màggalu Daaru Xudoos wala dara xew daal màggalu Cheikh Ibra guddi Cheikh Ibra mu toog nii nit ñaa ko wër nii kër gi fees dell ñii di siyaare ñii joxe addiya muy wax ak ñoom waaye day jékki-jékki ne dem leen ne dong yi kooku dugg ci sikar bi na génn. ndax sëñ Tuubaa te ñu ngi ca pénc ma. mu ne nañ leen wax ki ci dugg na génn. te tax ko garaaw de. loolu ay kii la rek. waaw na leen ne waaw wala mu jékki-jékki jël xaalis bu bari joxe ko na ni leen ko jox. wala bu njëlee. muy wër si kar si nii. da ci bari yëre yu weex la daan sol comme ni bu ko daan def. waaw dama daan topp man ci ginnaawam nii léeg-léeg tubaab xam nga xam ne bu njëlee day génn gars yi géew muy wër si kar si di dox. waaw di dox di wër géew bi nii. waaye bu boobaa gars yi dañuy mel ni beneen nit lañ. waaw bàyyi ji bi tamit dañuy wax lu bari ci moom naan bàyyi fi tuut tànk am loolu soxnaa wala bi mu génnee àdduna ci ñaanu seen Cheikh Fall la génne àdduna loolu yëpp dañuy. waaw xam nga tamit lu nekk rek nit ñi dañ koy wax te duñ ko xam. man ji bi moom yàlla xam na ne dañoo jaxasoo woon dëgg moom. waaw wax dëgg yàlla. loolu yàlla daal defoon ma bëgg ko mu bëgg moom. waaw ba am na yu ñu daan seq yu bari jarul wax ci bande fii. waaw ndax sama xarit la woon. léegi nag moom si boppam bintu jenn lañ ko mel. xam naa ku dégg bande bi di nga ne kii xam ne ji. bu mu jógee ci daara ji bintu jenn lañ ko amoon nañu ko. doom jooju rek laa dégg ne la waaw. te bintu jenn it sama wëllër la bu dégg bande bi dana xam ne xam naa leen am di jenn mooy frère am. ñoom ñëpp xam naa leen Touba Fall lañ dëkk. waaw moom lañ ko moom jibi sëñ Cheikh Fall da ko mas a laaj boobu ñëpp a ngi toog te xam nga jibi li mu daan wax ak sëñ bi bariwul xamal nga loolu. jibi wax na ma ne ma ñaari yoon la fàttaliku yow ma doon wax ak sëñ Cheikh Fall. ñoom seen diggante mbóot la mbóot mi rek a doon dox. jibi jotaayu sëñ bi nii li mu ci daan toog bariwul ku la ko wax waxul lu mu xam. waaw lépp man de xam nga man daaw ma jóg ci wetu sëñ. bu masaan ñëw nuyu bu toogee tuuti jóg na dem ca buntu kër ga. wala mu dem yoonam. te nee nañ ko ba tey sama kanam jibi si karas bi ci neex na mu ne bu leen ma tooñ man waxuma kee toog may wax. est-ce que dégg naa ba tey moo ko def. te dinaa ko fekk moo ko wax. jibi mu ne waxuma de këri toog may wax man si karuma kee may si kar. dégg naa ko ba tey moo ko loolu waaw. mag ñooñu defe naa ñu selloo lañ ci sikkat dañu ci doon boole jàpp ak dañu ci boole sell bu baax. waaw xam nga ñooñu dañ leen a yar. waaw benn. tarbiyee leen sëñ ñooñu xamuñu sax ay adduna ak yi yàlla rek lañ xam. ak liggéeyal yàlla loolu taxoon loolu sax ñu xaw a yéeme. waaw te boo leen mesaan gis biñ jógee ci daara ji ñun ñëpp dañoo yéemu woon ci jibee Saliou Beye Cheikh Séné Badara Thiombane Mour Diop ñooñu boo leen mesaan gis diggante biñ jógee ci daara ji ak niñ daan laxasaayoo ak ni ñu mujjee service dafa jaaxal ñëpp. ak fan lañ jàngee loolu. maanaam ñoom koo ci mesaan gis mu ngi yor seetom yor borosam yor soccom di socc. sëñ bi dañoo setoon set. ñooñu sëñ maa leen xam dama leen di xam. te lii ma wax ni buñ ko déggee dina ñaar sax ay da xam na waaw. xanaa mu mel ni tamit ci kër si tamit moom maa ngi doon dégg ku mel ni sëñ Abdoulaye. dafa doon woo mag ñooñu ji doon leen si kàrlu. waaw man li ma fekkee rek laa mën a wax sëñ bi. ñun dem nañu nganu tubaabal. te lii ma wax Badara Thiombane ak ñoom Modou Diop danañ xam ne wax naa dëgg.
ndax man booba maag sëñ Saafal ñoo daan ne ci biir néeg bi ñu sëñ Abdoulaye dala boobu foofu laa doon nekk Baye Ablaye waaw dégg nga kon demoon nañu ngan Touba Bel foofu am na lu fa amoon ci sikar lu doy waar waaye nag dafa am ngan koo xam ne moo jiitu mooy ngan ki fees Alaaji Jiili Mbay boobu ñun ñëwee sëñ bi ak ñun sëñ Xalifa rakkam yooyu ñu dem ndax boobu Cheikh Ami Kunta rakk sëñ bi moo tawat sëñ mënu ko bàyyi ginnaaw moo tax sëñ bi ñu demoon yebaloon ñu dem bañ demee sëñ Xalifa moo doon wax Jiili maa ngi taxaw ni mu di ko wax ne ko sëñ Cheikh Fall boo xam ne bëgg naa ñëw waaye rakkam a tawat moo tax mënta ñëw bi nga xamee loolu am na nag léegi nag ñu commencé nag Jiili daal di ne maa ngi dégg Jiili ci boppam moo tax si kar gaa yi ñoo ko xamul Jiili ne yéen daal lenn daal laa bëgg tur yàlla bi daal naa koy dégg moom Jiili wax loolu may dégg de Jiili Mbay moom si yëpp laata ko gën a jëwal waaw léegi nag gaa yi nag di fa sikkar guddi gi nag gis nga guddi gi ba ñu sikkar ba mu yàgg la ñu woote ni si yàlla ñëw leen wuyu si yàlla laa baykat yi waaw ñoo si yàlla ne sama parenteer bi laa bëgg ngeen fi tuddee yàlla ba bër sax laajal ñoom Badara kon ñoom Mbaye Jibi ak ñoom Badara ñoom ci kër Sëñ Abdoulaye xoolal si yàlla day toog nii nga xam ne bu defee nii leer bi comme nii nga def nii la nii fii la gaa yi nekk di ci kër fii si yàlla ne leen bu fekk ma fiy jóge tur yàlla bi ba bër sax te tey jii gis nga ñoo xam ne boo ne sikar ñu commencé defe ne ay caaxaan. waaw ñoom ñu war a dégg. dëgg la dëgg la lu mu fekkee la nag. ay baati ñuy sori yoo xam ne. la ma fekkewul moom ci sikar xaw ma ko. waaye lii moom gis naa ko. jërëjëf lii moo ne woon waxtaan bi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax sëñ bi xam naa ne fi mu toll nii moom fu ñu yàggalee. da ngay namm say xarit lool te ñi fi nekk ci bëriwul moo tax. waaw jërë ngeen jëf ci kàddu yi. si kàddu gi dafa am su ci nekk de. sëñ Omar Lo. loolu yàlla baax na mën ngeen arrêté kii bi. sëñ Omar Lo. ndax ndogu yi kat am na kilifa koo xam ne bi ko Cheikh Sidil Muxtaar di yót ndoguy Cheikh Ibrahima te lu ma xam la te li may xam ni wax nii ñi xam nañ ko bi ko Cheikh Sidil Muxtaar di yót ci ndogu yi daf ko ne góolu yu toll nii ak lu toll nii Mbàkke fan lay jóge mu ne ko sëriñ Amdi Xadi Fall moo ko fi andi mu ne dinaa dem ba ci moom sant sëñ Amdi Xadi ndog yi muy togg ak ndog yi Baay Faal yi togg nit ñi xamuñu jëf pénitence danañ leen ci jox prison yi danañ ci jox koor lu bari yoo xam ne ci lu ñuy dund ba noppi mag ñi ni liggéeyaloon yàlla ci kër sëñ Tuubaa yi ba néew doole dañ ñoom lañ koy jox ba noppi ñu seen ñi ñoom lañ koy jox maa ngi leen di nettal rek benn xisa boo xamante ni bii sëriñ Saliou Mbàkke mu baax tey kooku sëriñ Saliou dafa am benn bés ñu am ne ndogu Cheikh Ibrahima mu woo ko sant Jaxate ne ko séddaleel ma ndogu yi dama bëgg Baay Faal yi góorgóorlu ci ndogu ak Tabaski ak ndigal ndax ñun fa suñu jóg di teere xamuñu ko te Cheikh Ibrahima noonu seen pënd bii fa muy fanaan sori na de fa muy fanaan sori na de jëfi Cheikh Ibrahima fa muy fanaan gone jotee ko sëñ Saliou ne ko damaa bëgg nga seetal ma ci dëkk bi nit ñoo xam ne mosuñoo mooy yàlla te ci njub lañ masane nga séddaleel ma lañ ko ndax ñemi Cheikh Ibrahima yi koy mooy yàlla door a jële am koo xamante ne kii kër sëñ dakk ñang la jóge la dëkk surtout suñ dakk ñang ñu yónnee ko ci mu ne man fan la ma sëñ di Jaxate ba xamee ba di ma di yónni lii mu ne ko sëñ Saliou wala ko jox ba muy delloo Ndar mu ne ko sëñ Saliou moo la ko jox moo ma noonu seetal ma ci dëkk bi ñu dul mooy yàlla te bañ juddoo ba tey ci lu neex yàlla lañ ne nga joxal ma leen ndogu Cheikh Ibrahima ndax bugguma koy caaxaan lekk sëñ Saliou ndogu yi daanañ ko jox mu ne yëpp fanaani xel comme ci ñee liggéeyal yàlla kon nit ñi war nañ di leen expliquer jëfi Baay Faal yi léeg-léeg ñu ko gis na way ñi seen ndab yi bari na di nangam ñii dañuy yàq xamuñu li xam tàngoor wi Baay Faal yi yem coono yi ñuy toggoo di ko jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa mu di ko jël xam nga ne fañ koy def doy na kéemaan man de gis naa weeru lëmm ñuy gis
ci Mbàkke Madina mu di ñu ñaanal te ndog koo ndog moo mayoon lool ku selle ni sëñ Mbàkke Madina sëñ Cheikh Fall dinu yenn ndog ñu di kuyut nga xam ne weeru lëmb bis bu set ñu gis ko du set ñu naan du set ñu xam kon Cheikh Ibra ku ànd ak moom ci jëf na lu wóor ni sëñ Tuubaa da lay nangu te loolu am na ci ay seede yoo xam ne mën naa ko